ñu fàttaliwaat ci même saar bi incha allahu taala. aoudu billahi min alshaytani arrajim bismillahi arrahmani arrahim alhaakum attakathur hatta zurtum almaqabir kalla sawfa taalamuun thumma kalla sawfa taalamuun kalla law taalamuuna ilma alyaqiin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha ayna alyaqiin thumma latus'alunna yawmaidin ani nna'iim. ci tur yàlla yërëman jaaji yërëmay ndax da ngeen di xante di ëppalante ba ngeen dugg ci bàmmeel yi déet di ngeen xami déet di ngeen xami déet bu ngeen ka xamoon xam-xam bu wóor gis kon ngeen safara si te di ngeen ka gis sax gis bu wóor te bu boobaa du laaj leen di jëm ci xéewal yi. mbokk jullit yi suñu borom bi subhanahu wa taala daf ñu bàyyiloo xel ci topp bakkan, topp bànneex ak topp itam àllu àdduna ba fàtte li la ci yàlla sant nga di ko ci def li mu lay jural ëllëg. loolu moom nit ñi nag dañ ci xóot lool xër ci lool xóot googu ñu ci xóot nag xër ci lool la yàlla subhanahu wa taala di ñu bàyyiloo xel. ndax da ngeen di xante di ëppalante ci àdduna bi loolu nag ba dee bett leen wala tamutunna illa wa antum muslimun moytu leen ngeen dee lu dul mu fekk ngeen nekk ay jullit, lu dul mu fekk rek ngeen nekk ci lu neex yàlla. gis nga cër yi amul benn cër boo xam ne ëllëg ci kanamu borom bi subhanahu wa taala yàlla dafa la ci laaj lu baax la nga ca def ak lu bon loo ca def dañ ko xayma ci la lay fay. muy nag malheureusement doomu aadama dafa topp bakkanam topp bëgg bànneexam ba perte. waaw moo tax bis ba yàlla dañu laaj kenn ku nekk xéewal gi mu la yàlla defal dañ la ko laaj. ci loolu lañ doon fàttali subhaanaka allah la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. assalaamu aleykum.